bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain bokk yi ñëw ci xadiisu ñaar fukkeel ak benn daa tàmbalee baabu fadlil ixtilaati binnaas li may buntub ngëneelal jaxasu ak nit ñi wa xuduuri jamxihim ak teewe seeni jumaa wa jamaahaatihim ak seeni booloo wa mashaahidul xayri ak teewukaay yiw yi wa majaali zikri ak jataay tudd yàlla yi maahum ànd ak ñoom wa iyaadati maridihim ak seeti seeni way tawat wa xuduuri janaisihim ak teewe seeni néew wa muwaasaati muxtaajihim ak dimbali seeni aji aajawoo wa irshaadi jaahilihim ak jubal seeni aji réer wa xayri daalik ak yudul yooyu min masaalixihim ci seeni maslaa li ma ñeel koo xam ne xadara àttan na xalal amri ci digle bil maaruf ci njëkk wa nahyi ak tere xanil munkari ak walis lu bon wa xam yi nafsi ak not bakkanam xanil iidaa walis lor nit ñi wa sabrin ak muñ xal adaa ci lor. bunt bi nag moom du ci indi benn hadis ak benn laay rek la ci indi waaye nag dana fi leeral lu am solo mooy xam nga bunt bee mu weesoon da caa jàngale woon nañu soppee beru nit ñi rek nekk ci sa bopp nekk ci yàlla maanaam rawale sa diine indi woon na ci ay hadis yi waaye nag daa bëgg a jàngale ci bunt bi ngëneelal jaxasoo fekk nag moom jaxasoo nit ñi ak beru leen du njëkk-jekk rek ne sàngam moo gën benn moo ci gën ci ñoom ñaar daa am jamono yoo xam ne beru mooy gën ci nit ki am koo xam ne jaxasoog nit ñi mooy gën ci moom maanaam daal jaxasoog nit ñi daa bari njariñ lool ci ak wet waaye nag daa bari lor lool ci ak wàll nga xam ne nii mu ko waxee moom dangaa jaxasoog nit ñi di teewe julli mbooloo yi ak ajjuma yi lu ñu woote ci lu baax loo xam ne yàlla rek fa nekk nga dem teewe ko ànd kook ñoom lu mel ne ñu woote wàccub kaamil mbaa njàngum xasida woote bisub xasida mbaa daal jataay tudd yàlla bu ñu woote rek nga xam ne loolu yàlla lañ koy defal nga teew fa ànd kook ñoom jaxasoo bi it moo lay may bu nit tawatee nga dem seeti ko te loolu bari tiyaaba lool moo lay may it ku faatu nga gunge néew ba moo lay may it nit ña ku ca aajowoo te nga mën koo dimbali nga dimbali ko ngir yàlla moo lay may it ku xamut ñëw ci yow jaxasoo yow nga mën koo xamal te yàlla tax ak yu bokk yooyu ci xeeti maslaa yi nga xam ne daal moom dana bari njariñ mel ne jaxasoo nit ñi di leen digal lu baax ak di leen tere lu bon fexe it ba doo lor kenn ci nit ñi te ku la lor nga muñ ko nee na anam gi daal boo ci jaxasoo nit ñi moom te du la lor ci sa wàllu diine du la indil fitna ci sa diine jaxasoo gi mooy gën waaye xam moom daa bari lor ndax boo jaxasoo ñoom moo lay indil jëw ak léeg-léeg nga jaxasoo koo xam ne wóor na la ne mooy yàlla gii nga nekkee wala lii nga dugg nii rek moo la ci dugal boo beru woon doo ca dugg nga xam ne ko nit ki mooy seet boppam rek ku wóore ne moom bu ànd ak nit ñi danañ ko lor ci diineem yàqal ko diineem te moom sax du mën a mucc ci lor leen bu doon jaxasoo nit ñi faaw mu leen di lor loolu ba tey yàq diine la yàq diine yi boppama kooku moom beru moo gën ci moom koo xam ne nag moom dana mën a lor dana mën a muñ lori nit ñi te du lor kenn te bu jaxasoo nit ñi it da leen di jariñ rek di ci jële tiyaaba muy xeet yi ñu wax nga xam ne boo ci dem rek ànd ko nit ñi am tiyaaba te doo jële benn lor ci sa diine kon boobaa jaxasoo nit ñi mooy gën bu ko defee nag am na foo xam ne day ware sax mooy su fekkee yàlla dalaa gàll jiital la ci nit ñi nga xam ne seen njariñ da koo jaare ci yow kooku faaw nga jaxasoo nit ñi mën leen a jariñ mel ne ab xalifa wala ku yàlla jiital léeg-léegi nag beru bii da doon lu war mooy li ñu wax léegi su fekkee moom boo jaxasoo nit ñi faaw rek nga yàq sa diine moom kooku moom day war nga beru
loolu na sëñ bi ci Masaalikul Jinaan indi woon na ci leeral bu yaatu ci googu wàll. yaalam xamal anna al ixtilaata naka jaxasoo binnaasi ak nit ñi xalal waji ci anam ga alladi ga nga xam ne dakartuhu tudd naa ko hum almuxtaar moo la ñu tànn alladi la nga xam ne kaana nekkoon na ali ci moom rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa saa'irul anbiyaa ak mboolem yonente ya salawaatullahi wa salaamuhu alayhim wa kadalik nan alxulafaa rachiduna alxulafaa way wuutaat ña arrachidoon ñi dooy jub wa man ak ñi nga xam ne baadahum nekk na seen gannaaw mina saxaaba ci saxaaba yi wa taabiin ak ñi leen topp wa man ak ña nga xam ne baadahum nekk nañ seen gannaaw min ulamaa il muslimin ci borom xam-xami jullit ña wa axyaarihim ak seeni tànneef huwa moom madhabu aksari taabiin mooy ngirum la gën a bari ci taabiyoon yi wa man ak ña nga xam ne baadahum nekk seen gannaaw wa bii ci loolu xaale wax na Shaafi wa Ahmad ak Ahmad ibnu Hanbal wa aksarul fuqahaa yi ak gën jaa bari ci way dégg ña fiq radiyallahu anhum ajmain te xaala wax na allahu yàlla taala kawe na wa taawanu na ngeen dimbalante alal birri ci njëkk wa taqwa ak ragal yàlla wal ayaatu laaya fii maxnaa maa ci maxnaam la nga xam ne dakartuhu tudd naa ko kasiratun aji bari la maaluma tey lu ñu xam la dane xamal ne jaxasoo nit ñi ci anam gi nga xam ne moom laa ko waxee xam nga moom la mu tudd moom lépp lu baax la nga xam ne boo ci jaxasoo nit ñi kese yem ca te yàqalu la sa diine nee na lii moom mooy la baax nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla yónni ci jaxasoo googu la nekkoon nag nit ña mboolem yonent ya ko jiitu woon nit ak ña gëmoon yonent ya topp ci ginnaaw yonent ya jiitu woon yonent bi ñoom it ci jaxasoo googu lañ nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee it ci jaxasoo googu ci la nekkoon xulafaa ur-raashidoon ñeent ña ko njëkk a wuutu ci lañ nekkoon bañ jàllee it saxaaba ya ca toppaat ca jaxasoo googu ci lañ nekkoon ñi ñëwaat ci ginnaaw saxaaba yi di ay taabi'oon topp leen ca lañ nekkoon ñi ñëwaat ci ginnaaw it di ay borom xam-xam ci jullit ñi di ay tànneef di gaa yu baax a baax ci jaxasoo googu ci lañ nekkoon mu ne loolu sax mooy ngirum taabi'oon yi moom borom xam-xam ya sës saxaaba yi loolu moo gënoon a doon seenum ngir seenum yoon ak ñi leen sës moo tax mu ne imaamu Shaafi yi loolu la wax Ahmad ibn Hanbal ak la gën a bari ci ñuy dégg fiq daal loolu la ñu ànd mooy jaxasoo gu mel nii nga xam ne moom mboolem lu ñu wooteel yàlla lu baax rek da nga ci ànd ak nit ña di leen dimbali ci lu baax te fexe nag ba du la yàqal sa diine te fexe it ba doo leen lor te ku la lor nga muñ ko te yàlla tax moo tax mu ne suñu borom daa wax ne di leen dimbalante ci njëkk ak ragal yàlla te xam nga dimbalante moom bala nga koo mën a def ak nit ñi rek faaw nga jaxasoo ak ñoom indiwu ci benn xadis waaye ne laay yu mel nii ci alxuraan yi nga xam ne day wane ne nit ki daa war a jaxasoo ak nit ñi di leen dimbali bari na lool ci alxuraan daa yem ci benn boobu rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën a ji chaîne bi dafa Madina TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rawan bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf